قلبي لو فيك بالجسم تكرر لأنه للهدى والكون جلال قلبي لو فيك بالجسم تكرر لأنه للهدى والكون جلال يلوم جسمي أنا بل في جلوسي بلا علم télévision bi di Tey Baax TV tey ñu ngi fii kër Serigne Abdoul Fatah Mbacké moom Serigne Abdoul Fadal comme ndigal li ko rek ñu ko Serigne bi waxee ñu koy dundalee itam fii ci kër gi comme lépp lu ñu ko dundalee ci kër kilifa yëpp tey ñu ngi fii ci kër Serigne Abdoul Fatah jàkkaarloo kenn ci ak njabootam muy Serigne Khadim Mbacké mu Serigne Abdoul Fatah moom Serigne Mouhamadoul Fadal Serigne bi ginnaaw ba ñu la nuyoo ziar la laaj la ban njëgee nga am ci bis bi ak kër gi naka la ñuy taxawee bis bi nga xam ne ndigal loo xam ne ja bàyyi ko ci Serigne Abdoul Mountakha la. aleykum salaam wa rahmatullah mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Abdoul Fatah moom Cheikh Mouhamadoul Fadal di nuyu seen kilifa bopp gi sëñ Abdou xam na xaritu sëriñ bi la ab taalibe mel rek di leen sant bu baax di leen gërëm ci boole gi ngeen ñi boole ci reportage bi ngeen di def xanaa dund ko ni ko murid yëpp dund rek Cheikh Mouhamadoul Mountakha mooy sëriñu murid yëpp ak foo waay mën a ne ak foo mën a jox bi mu joxee ndigal Cheikh Abdoul Fatah jëfe na ko comme ni ko ñëpp di jëfee mooy ay njabootam ay bokki taalibeem yi ko sëriñ bi booleel lépp lu waay man ci sa teraanga def nga ko pour terale ko gan yi sëriñ Touba yi ak bégale ko ñooñ xasida moo tax gis nga leen ñi nekk ca waañ waa nga ca waañ wa ñi nekk ci biti ñu ngi joxe ay café ak ay meew ak ndox ñi jàng xasida yi ñi ngi ci mbaar mi di jàng ci suba ba léegi jubluwuñ ci dara lu dul jëfe ndigal ndax al isnu sartun fi xabooli sahni Sëñ Tuubaa def ne bul def dara laa tafaloo say bi xëyri isnin fala isnu sartun fi xabooli sahni bul def dara ci lu dul ndigal ndax ndigal ab nangu la ci sart jëf ab na maanaam ndigal boo jëfee ndigal rek lépp loo bëggoon suñu borom mën na koo nangu ndax ndigal la nga jëfe mu ciy fas nag ñaanal suñu kilifa yi bopp yi ñu yàgg fi loolu mooy Cheikh Mouhamadoul Mountakha ak njabootu Sëñ Tuubaa gi yëpp waaye di ci ñaan it lépp luy ay jafe-jafe ci àdduna ak fu mën a nekk suñu borom saafara loola dindi ko ba mu jeex tàkk bu dee jafe-jafe lépp lu ñuy xëcc te muy njariñul àdduna ak àllaaxira suñu borom jotalu ñu ci lii daal mooy li nga xamante ne bii mooy tënkub fas yéenee dundal bis bi mooy jëfe ko comme ni ko xanaa ñu tënku ci ndigal rek li nga xam ne moom lañ xamee murid di moytu ay li ñuy sariya di ñu ko tere li ñuy sariya tere alxuraan di ñu ko tere yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñu ko tere gannaaw bu ñu ko suñu borom teree ba noppi ñu ci moytu suñu kéemtalaay kattan di góorgóorlu ci lépp loo xamante ne lu baax la mooy li ñu fi indi bàyyi ñu fi mooy jaamu yàlla sax ci ndigal te moytuy tere lii nga xam mooy li ñu Sëñ Tuubaa digal ndax li ñu Sëñ Tuubaa digal moom la ñu yonent bi digal moom la ñu suñu borom digal fu waay mën a nekk lu mu xat-xat ak lu mu tàng-tàng ak lu mu métti na nga jéem a tënku ci ndigal te góorgóorlu ci te xam ne suñu borom mooy soppi jamono sayaj'alullaahu ba'da usrin yusran alxuraan a ko wax bu jafe-jafe amee bu ne ak jàppandi la nga ci ginnaaw kon yàlla nañu yàlla dimbali ba jafe-jafe yii nga xam te moom lañ toll ci àdduna si yàlla na toxu te jàppandal ñëw bi barakat Seex Xaadim barke bi Sëñ Fall waaw bu fekkee ne amoo laaj daal foofu lañ toll. jërëjëf ñoo ko bokk ñun daal ay murid lañ yoo xam ne fa suñu yéeneen yem ci murid ay saadex lañ fas yéene doon comme ni ko Sëñ Blaat doon waxee rek fas yéene tënku ci ndigal te moytuy tere te tey ñaan sëñ bi lépp loo xam ne dël na ko ci ku jëfe ndigal yàlla nañ jot ca loola lim dële yi ci ko moytu tere yàlla nañ jot ca loola asalaamaaleykum wa rahmatullah joxaat sa wàccuwaay di la tuubal di la laaj su naka si defi noo ko gisee ak bu mbégte nga ci am ak yow lan nga ci jàngal bu baax a baax maa ngi lay di la ziar. waaw asalaamaaleykum soxna si maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax a baax a baax di am contentement ci ñëw gi ngeen ñëw suñu kër papa Serigne Abdoul Fatah Mbacké ñu koy ñaanal Mbacké yàlla na fi yàgg loolu te wér bis bi ñu wax dëgg yàlla am nañ ci contentement bu baax a baax a baax ndax jamono ji fii mu toll Serigne Mountakha Mbacké woote fii ci Touba murid yëpp lu waay doon def da nga koo dagg ñëw fii ci bisu xasida yi nga xam ne sëñ Amsa moo ko daan woote te ñu yaatal ko fii ci Touba dañ ci am xol bu sedd macha allah di ñaan
ñu dem te kanam bu baax a baax a baax barke sëñ Mountakha Mbacké mi ñu fi indi ñëpp. lan ngay soññ suñu mbokk ji nan ngay soññ sa mbokk jigéen ñi nga xam ne dañoo doy waar daal. sama mbokk jigéen ñi daal maa ngi leen di soññ ñuy sol lu jot am ak jullite ndax jamono ji ma fi mu toll nii ak samaan lañ nekk wax dëgg yàlla jàpp sa yaram xolli ko ba mu weex tàll sol lu ndaw gis nga ko mujj jamono rek lañ nekk lii xew di xew gis nga lii am TikTok bi li ma leen di soññ daal ñu góorgóorlu wuti borom kër sëy magal. taw feex di amaat mbégte tamit di waxaat tamit benn mbokku taalibe di ko laaj lan la xam ci xasida bi bismillah soxna si ñu ngi lay nuyu di la ziar. lay fay soxna si di la ziar bu baax kontaan bu baax na si bis bi neex na torop kontaan nañ si Mountakha li mu def tey dafa doon lu rëy ndax dafa fay si Mountakha dafa fay si Tuubaa bisam ba ndax lii tey bu ko defee murid yëpp teew dañ ciy am fierté ndax dafa neex si xol daal ñu ñëw ñun waa daaray Mame Lamp Fall ñoo ñëw fii si ko Cheikh Abdou Fatah togg ay xéewal toog jàng xasida di rus di sant sëriñ bi nag di ñaanal sëriñ Mountakha mu yàgg fi loolu te wér di ko ñaanal mu dund ay ati at si bàkki sëriñ bi di ko ñaan li mu defal maamam di yal na ko fay si bàkki sëriñ Touba. léegi lan ngay soññi soxna sa mbokku soxna yi. dina ñaanal dina wax ñu góorgóorlu ndax liggéeyu sëñ bi daal amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la am nañ góorgóorlu te jàpp si xasida yi ndax xasida yi bu si jàppee fu ñu bëgg a egg dina leen fa eggale maa ngi di ñaan borom Touba kàttanal leen bañ egg fañ bëgg a egg yëpp si bàkki sëriñ Touba bàkki si Saliou. tur bi nan la. Seynabou Niang. Seynabou Niang merci beaucoup jërëjëf. lan ngay wax sa mbokk soxna yi ak ban taxawaay la ñu war a am si waajal bu si mel nii dugg suñu di wootee. nañ gën a yokk fas rek sol ñu jël muuraay te jéem a jàng nag si téere yi. lay wax sa mbokk soxna yi. nañ gën a góorgóorlu rek yokk fas rek yaa ma gën a xam ndax lii loo si liggéey moom yaakaar naa day yokk ndax liggéey suñ tubaab bu neex. ñu lay jaajëfal bu baax a baax. jërëjëf. di la tuubal di la laaj loo xam ci bis bi ak loo ñu ci mën a wax. waaw soxna ñu ngi delloo ziar bu baax maa di sant sëñ Tuubaa bu baax a baax ci bis bi wax dëgg yàlla sant nañ bu baax xëy na lii ak di ci sëriñ bi ñu dimbali rek dimbali ñu yokk suñu fas ci sëriñ Tuubaa sant nañ bu baax ci bis bi wax dëgg yàlla am nañ ci mbégte ak mbégtam xol yi ñaan sëriñ bi nangu lépp barke Seexul Xadiim ci kàddu yi mbooloo mi wax dëgg yàlla ñëpp wis nañ sëriñ bi ndigal moom saa su jógee li ci war teef mooy jëfe ko rek gis nañ taxawaay bi ñëpp wis nañ boo gisee jataay bi ni mu demee nii muy waa Nour Daara ni keneen borom Touba Ndamatou ñooy mbooloo mi nekk ci kër gu tedd di Cheikh Abdou Fatah Mbacké di ñaan sëriñ bi mu nangu lépp barke Cheikh Khadim. ban taxawaay la mbooloo mi am ci bis bi. waaw mbooloo mi bis taxawaay bi ñu ci am mooy jëfe ndigal rek jëfe ndigalu Sëriñ Tuubaa rek comme Sëriñ Tuubaa moo woote moom lii suñu war a def mooy ñu wuy si rek loolu gis nga suñu danoon ci bis bi waaw sant bu baax nag ci sëriñ bi ci dimbali gi mu ñu dimbali ci bis bi ndax yaakaar naa lii ak cant la rek te buñ gisee suñu borom dañoo digal ñii sant di wax di leen sant di ku ñaan ma dolli la bu ngeen ma ñaanee naa leen may ba ngeen ma sane ma dolli la wa ita azanna rabbukum la in shakartum la azidannakum kon lii ak cant la ñii sant baax di ñaan sëñ bi mu nangul lépp defal ñu ak Cheikh Khadim taxawaay bi ñu ci am mooy gis-gis bi mooy wuy si ndigal rek lañ ci am moom. kuréel bi ban kuréel la ak fan la kuréel bi féetee. kuréel mi ngi tudd Nour Daara ni kenn la waroon Touba Ndamatou fa lañ jógee waaye ñun lii dañ ci fekk ñun lii suñu mooy suñu war teef lii saa su ne si leen nekk guddeeg bëccëg ñun suñu yitt yëpp mooy liggéeyal Cheikh Khadim ba Nour Daara ni kenn la waroon Touba Ndamatou waaw. sëñ bi ñoo ngi lay gërëm baax بقدره العظيم كليا وجهني ما لا يزال أبدا سرور كل مرحم أبدا فرحني دور بلا أقداري في هذه تاريخ التداري فرحني دور بلا أقداري في هذه تاريخ التداري دفع الكريم والجمال والودود ربي ربي لقلبي مجدود لما قبلت كل حمدي وحدها أفل حقا وحمدي إلى النبي على النبي خير ورا خير صلاة وخير تنبيه لبشير بلال سفرني خير رسول الله عليه خير صلوات الله
يقين قلبي بعد ربي والكتاب شيخ قديمه وسوسه القتاد محمد خير جميع الكون وكان لي في اليهودين محمد خير جميع الكون وكان لي في اليهودين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه ووجه الى كل من تعلق في بركات قوله وما كان المولود مع امامكم الحاكم يا رب العالمين انك انت الوهاب ودود كل ابدا بودي وتمني عن ضرر وتدي معك من الاسى والضررات مني تقاضى العزى والضررات اني اقضى جزاء الباري مع الجزاء فرحه الصفات كسب وتوحيد ومركب النبي حليت للعبير المسلم اغفر بجاه المتفاعل كل من احبني لوجه مالك الثمن نافع بالفعل ومن تألفا يا من هداني لنبي وألفا أسألك الجنة بالبخار لمن يعيش بياسة داري ليدك البر وهب لي كل ما تلقه يدك كل علما لك خطابي مثلا بأني حي وحب فائس بمن هديتني هداية الهداة ولم يقل لك السادات هديتني هداية الهداة ولم يقل لك السادات ولا تلي بالمتبع قلوبا ولي بكل واصل المغلوبا وجود لي كنت يقول منك بما يصير قبل الدين عنك بكل كريم وإراية طيب بجاء من سماته المطيب يقود من مطار والآلمة بهذه الكرة مهابة على المسيح أحسني تسيري صلاة باطني بنيري وكل من أحسن يهدي لا تريد وتقوى به صلاة الله يا ربي اجعل المريدين معاه وعندك الحسن وصلى الله ولجميعهم يوسفهم بلا سيد الهدى وسيد يقبلا يحل كل من إلا يبالا وعن يده لا تسعسر لفقني فتحتي الحيانا ومن قال الأمير والأقيا كل بواية taalibe yi koy dundal leneen waa bu kenn borom Touba Touba Ndamatou ak itam kenn ko waaw kon bokk na ba defee ñoo ko diggaloo rek noonu rek lay demee kon bu ko defee dañuy àndandoo rek jàll si yeneen kër yi incha allah